tey nekk bisu altine tombeek la 4 septembre 2023 mu tombeek atum bi nga xamante ni ca la ñuy màggal lii di màggalu Touba fii si diwaanu Touba ñu seetlu fi nag mbënd bu bëree bëri ndax taw gu bëri moo wàcc ci dëkk bu sell bi ba tey askanu Touba di jooy li nga xamante ni mooy ñàkk ndox nekk jafe-jafe boo xamante ni nekk na ci diwaanu dëkk bi waaye nag jafe-jafe ci ay nit yoo xamante ni sax màggalu Serigne Touba gi nga xamante ni tombeek na atum 2023 bi ñu bëri ci askan bi di yeewoo ci dëkk bu sell bi taluñu ko ndax ndox mu bëree ba tey askanu Touba di jooy wàllu assainissement bi nga xamante ni ñu ngi koy jooy saa su nekk ngir mu saafara mbënd bi askanu Touba di màggal ndam gi nga xamante ni Serigne Touba am na ko waaye nag